bakare walen di gërem di len di sant ci turu njabot turu xalé yi turu wadi xamna né bu doon ci kanam tuti sax da ngeen ci fekk suma yi malal ñep mais suma sœur yi ñu ngi leen top ci ki ma top ak top ci man suma magu ami yi aussi sama soxna magam yaangi non top ñu non top ñu bëgg na leen wala mag ñom ñoo tax kanam tuti aussi club di fal dal leen dañu ñew après club fajar aussi dañu ñew ñuy woné né ñun au-delà de la randonnée bi ñu sét lu fort té li ma leen di wax ni du tay président ndoy assane ndoy ni buñ ma bayé may sen am nañu ay jaar jaar ñu sét lu fort dara ci aduna mënul dindi lool dara ci aduna mënul dindi lool yalla daf ñu nat ñu nekk ay nitu mouvement associatif qui nekkone président ASF man kaal bi fi nekkone na président Assane Ndoy même chose ci bureau qui donc mouvement associatif dafa yagg nek suñu unité té pap nga club bi ma jité ni bu exté fi tek mom ñi tabax club bi ba mu am ndayo bi mu am ni tek mom donc lool kenn mënu ko efface kenn mënu ko efface kenn mënu tudd fajar ci turum du lonko lo ak turu patte donc lool lu am solo la ñukay rappeler ñi xam ngay rappeler ñu xam ma gis ne mom mu ngi ci lool ba legi gis nga bi somme ci février dama togb ci ag rek mu bañ ni suma portable ma gis ben wet waxon mu nekk patte di momo jappale ci ci man ko non li jaru ko mo ne ma hey di lolu sey won ci joyu def li mo la donc xama ne kokku au delà des ay affaire club yi affaire yoy amna benen affaire amna lenen donc mbaka ci sante bu baax diko ci gërum bu baax asan ndoy aussi nek kenn ci man ko xamé ne dafa sori lol ci man yak yi xajna mo tabax lol yep mo la lol yep mais asan nek na ko sori ci man donc ma len di gërum di len sant ci li ngeen def ni tay bu metti bi di son woyafal ngeen ko sédal ngeen ko parce que dafa am dara lo xamé né bu jogé ci yow bo gesto giso kenn rek da nga son mais nim ko waxé ni yeen ñep ñew lañu am ñu xamné sax barki dem lañ fi ñew ñeneen ni ñewal seen bokk ñew Aminias c'est là ñom ñep ku nekk da ngay ñew ni man bala club bi ñew man dama ñewal sama bop ñank mo ci muju dem mok lo ñom ñoo ñew fi dem donc lolu man defal luma len dara lo xamé ni warna mérité lo mais sen baxay sen bëggel bi ngeen tefel bi ngeen am ci man mom mo waral lo ma len ci gëreum di len di sant di len wax ni ci tout famille bi yëpp ñu ngi ñaan yalla diego yi ngeen xamé né tek ngeen ko ba exifi yalla lepp di doli yiw yalla mi am pay yalla ma len yalla fay amin ya rabbi ya rabbi waaw man mom la len di denk parce que man awuma sen fay yalla rek mo ma len mëna fay parce que ñeen ma defal dafa sori lol ci ma sama jabot yalla ba yalla mi am pay yalla len yalla fay assalamu alaykum jerejeuf wa rahmatullahi jerejeuf yalla fi deugue inshallah jerejeuf content na jerejeuf yaa fi dara I'm going to go to the hospital.